salaamaaleykum kon ñu ñëw ak yéen ci waxtu yu julli farata nan lañuy xàmmee julli gune waxtu fi mu tàmbalee ak fi mu yem muy waxtul muxtaar ak waxtu daruur yi julli gune am na lu ñu naan waxtu muxtaar ak lu ñu naan waxtu daruur yi kon julli farata yi ñuy wax mooy tisbaar tàkkusaan timis gee ak suba yooyu julli farata la yoo xam ne ni kenn mënu koo defaaleel sa moroom am na beneen julli boo xam ne ni moom la ñuy wax jullee néew boobu moom bu ñëpp maasee bañ koo def am nañ bàkkaar bu ko ñenn ñi defee nag mu wàcc ñi ci des kon waxtu muxtaar buñ ko waxee mooy waxtu wi nga xam ne bala moo jeex bëgg nañ nga julli ci julli gi waaye nag teewut bu jotee rek ca tàmbali ba bëgg nañ nga julli ci julli ga ndax dañ naan jaamu yàlla yépp li ci gën mooy nga def ko ca njëlbeen waxtu wa waaye ci biir waxtu muxtaar wi heure boo ko fa defee rek def nga liñ naan jooxe kon waxtu muxtaar mooy waxtu wi nga xam ne boo ko ci jullee jooxe nga julli gi am na waneen waxtu wu ñu wax waxtu daruur yi waxtu daruur yi mooy waxtu wi nga xam ne boo ci jullee am nga bàkkaar bu fekkee amoo ngànt am nga bàkkaar bu fekkee amoo ngànt kon julli tisbaar am na waxtu muxtaar am na waxtu daruur yi julli tàkkusaan tamit am na waxtu muxtaar am na waxtu daruur yi julli yépp muy timis gee ak suba am nañ waxtu muxtaar am nañ waxtu daruur yi kon julli gi boo ko jullee nga xam julliwoo ko ci waxtu muxtaar julliwoo ko ci waxtu daruur yi booba lay doog di tudd fay boo ko jullee ci waxtu muxtaar wi jooxe nga boo ko jullee ci waxtu daruur yi tamit jooxe nga waaye boo amul ngànt am nga bàkkaar kon loolu daa war a leer léegi ñu tàmbali ci tisbaar waxtu muxtaaram mi ngi tàmbalee ci jengat ñi ko jant bi changement de position jant bi xam nga jant bi bu nekkee ci digg asamaan jékki-jékki rëcc jëm sow jëm ouest foofu la tisbaar commencé xam jant bi day nekk digg asamaan benn certain moment waaye bu jékki-jékki rëcc jëm ouest jëm sow foofu la tisbaar tàmbalee ba kañ la muxtaar mi jeex boo demee ba nga xamee ne boo nattee sa taxawaay sa taille réelle boo ko mesuré mu tolloog sa silhouette mu tolloog sa ker boo demee ba nga xam ne sa taxawaay sa taille réelle boo ko nattee boo ko mesuré mu tolloog sa ker mu tolloog sa silhouette foofu la muxtaarum tisbaar yem waaye nag boo koy natt doo ci boole ker gi nga xam ne moom nga amoon avant jant bi di changer position avant jant bi di jengan ñi ko jëm sow ker gi nga amoon boo koy natt doo ko ci boole taxawaay nag nan lañ koy xamee taxawaay mooy boo jëlee sa juróom-ñaari ndëggu boo mesurer sa pied 7 fois lim lay jox mooy tolloo sa taxawaay normalement wala nga ne sa loxo de la main jusqu'au coude boo ko nattee 4 fois mooy sa tikk jara ba ci sa xasab boo ko nattee 4 fois normalement moo war a tolloog sa taille réelle moo war a tolloog sa taxawaay kon daal boo xoolee ker gi ci jant bi boo ko nattee mu tolloog sa taille réelle sa taxawaay xamal ne tisbaar waxtu muxtaaru tisbaar jeex na foofu waxtu muxtaar wi jeexe nag fa la daruur yi tisbaar commencé ba kañ ba jant bi so ñu ñëw ci tàkkusaan moom fi waxtu muxtaaru tisbaar jeexe mooy boo nattee sa ker mu tolloo sa taxawaay foofu la muxtaarum tàkkusaan commencé ba kañ ba jant bi di jaune ba jant bi jaune foofu la muxtaarum tàkkusaan yem foofu muxtaarum tàkkusaan yem fa la daruur yi tàkkusaan tàmbalee ba kañ ba jant bi so kon boo defee remarque boo seetloo da nga gis ne daruur yi tisbaar mi ngi yem jant bu so daruur yi tàkkusaan mi ngi jeex jant bu so kon looloo tax ñu naan tisbaar ak tàkkusaan ñoo bokk waxtu buñ nee ñoo bokk waxtu liñ ci jullu mooy seen daruur yi ñoo bokk fu ñu yem kon ñu baamuwaat ko waxtu muxtaaru tisbaar mi ngi tàmbalee ci bu jant bi nekkee digg asamaan rëcc jëm sow bu rëccee jëm sow rek foofu la muxtaarum tisbaar commencé mooy bu jant bi quand le soleil est au milieu du ciel et il change de position vers l'ouest à ce moment wala waxtu muxtaaru tisbaar commencé ba kañ ba boo nattee sa ker mu tolloog sa taxawaay ba boo mesurer sa taille réelle mu nekk égal sa silhouette fa la muxtaarum tisbaar yem daruur yi tisbaar foofu la commencé ba jant bi so tàkkusaan tamit moom mi muxtaaram waxtu muxtaaram mi ngi commencé fi ngay nattee sa ker mu tolloog sa taxawaay ba soleil bi jaunir ba jant bi mbokk foofu la muxtaarum tàkkusaan yem daruur yi tàkkusaan nag foofu la commencé ba jant bi so ginnaaw ñoom ñaar ñëpp seen daruur yi ñoo bokk fu ñu yem looloo tax ñu naan ñoo bokk waxtu loolu lañ jublu ci ñoo bokk waxtu léegi ñu ñëw ci timis foofu la commencé bu jant bi sowee nga gis xonq-xonq yooyu ci asamaan foofu la timis commencé ba kañ ba boo demee ba gisatoo xonq-xonq yooyu wala lu gën a yomb ñu ne la xonq-xonq yi bu xasee feeñ ci asamaan nga xam ne jant bi sona nga waroon a sangu farata nga dem sangu farata bi nga paree nga jàpp bi nga paree nga noddu liqaam daal di julli boo sëlmalee foofu la timis yam kon nga xam ne timis waxtu muxtaaram lu gàtt la léegi nag muxtaarum timis fi mu yem fa la daruurim commencé daruurim foofu la commencé ba kero fajar say xar ñu war a julli suba léegi gee tamit muxtaaram mi ngi tàmbalee ci bu xonq-xonq yooyu jeexee foofu la muxtaarum gee commencé
wala ñu ne bu timis jotee ba nga sangu jàpp julli def li nga war a def lépp ba julli ba pare foofu la muxtaarum gee commencé ba kañ ba ci ceeru guddi gi boo xaajoon guddi gi ñetti xaaj ñetteel ba foofu la muxtaarum gee yem par exemple bu doonoon dañoo noddu gee 20h34 nga ne 21h34 22h34 23h34 kon foofu la muxtaarum gee yem daruuri gee tamit foofu la commencé ba fajar si xar kon boo seetloo li ñu wax da nga gis ne daruuri timis mi ngi yem fajar su xar mooy heure bi ñu julli suba da nga gis ne tamit daruuri gee mi ngi jeexe mi ngi terminé ci fajar si xar heure bi ñu julli suba looloo tax boo déggee ñu ne la timis ak gee ñoo bokk waxtu liñ ci jublu mooy seen daruuri ñoo bokk fu ñu yem kon ñu baamuwaat ko timis waxtoom mi ngi commencé ci bu jant bu sowee boo gisee xonq-xonq yi ci kaw asamaan ba keroog gisatoo xonq-xonq yi wala boo gisee xonq-xonq yi ci kaw asamaan nga def li nga war a def ci sangu farata jàpp julli sol sa yére liqaam nodd julli boo paree fa la timis yem moxtaaru timis fa la yem moxtaaru timis foofu mu yem fa la daruuri timis tàmbalee jëm fajar su xar gee tamit mi ngi tàmbalee fi moxtaarum timis yem mooy boo demee ba xonq-xonq yi gisatoo ko wala timis jot nga def li nga war a def ci sangook jàpp ak julli lépp foofu mu yem fa la muxtaarum gee commencé ba ci le premier tiers ci guddi gi comme noonu ñu la ko leerale daruuri gee tamit foofu la commencé ci premier tiers bi ba fajar si xar mooy heure bi ñu julli suba looloo tax ñu naan la tisbaar ak tàkkusaan ñoo bokk waxtu ndax seen daruuri ñoo bokk fu ñu yem timis ak gee ñoo bokk waxtu ndax seen daruuri ñoo bokk fu ñu yem suba nag waxtu muxtaaram mi ngi commencé ci fajar si bu xaree ba kañ ba asamaan set nag li ñu ci jublu mooy boo xoolee Modou Ndiaye ci lëndëm gi da nga xam ne kii Modou Ndiaye la ndax kanamam dana leer nga xam boobu biddiw yi nëbb nañ foofu la muxtaarum suba yem maanaam bu fajar si xaree ba asamaan set nga xam ne koo gis rek da nga xam ne kii kan la léegi nag daruuri yi suba asamaan bu setee foofu la commencé ba kañ ba jant bi génn foofu la daruuri yi suba yem fajar su xar nag dafa am ñaari façon yi fajar am na fajar buñ naan fajar buy fen ak fajar bu dëggu fajar bu fen ni nga koy xàmmee mooy boo xoolee diggante asamaan bu asamaan si leeree da nga gis benn trait bu blanc bu nekk digg asamaan boo xam trait bu blanc lay nekk li ko wër autour day lëndëm day mel ne génnu till xam nga biir bi day weex contour yi day lëndëm benn trait bu blanc boo xam ne nii li ko wër day lëndëm nekk digg asamaan loolu la ñuy wax fajar su fen foofu la njël di jote mooy nodd bu njëkk boo demee ba gisatoo trait bu blanc boobu cokkoor bu lëndëm boobu mel na génnu till boo demee ba gisatoo ko ci lañ naan fajar su dëggu si commencé na foofu la muxtaarum suba commencé ba kañ ba asamaan set fi asamaan sete nag ba nga mën a xàmmee kanam yi foofu la daruuri suba commencé ba jant bi fenk kon loolu moo aju ci nan la ñu xàmmee waxtu muxtaar ak waxtu daruuri ci julli ku ne loolu suñ leçon bii di ñëw nag dana ñëw ci yéen ci koo xam ne nii lëndëm dafa am wala niir ba mënta xàmmee waxtu yi ak koo xam ne nii maanaam nan nga mën a dabe waxtu ak yan mooy ngant yi nga xam ne boo yeexee julli ba waxtu daruuri ngant yooyu ba la dalee amu bàkkaar loolu tamit dana ci ñëw dana ñëw ci kama koo xam ne ngantam deñ na ak naafile yi nga xam ne dafa araam yooyu yëpp dana ci ñëw incha allah kon ki leen ko doon defal di Baye Dame Mbaye doomi Serigne Khadim Mbaye Touba Longhor jërëjëf